باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات. ndax loolu alxuraan daf ñu koy wax, alxuraan daf ñuy wax lu mel noonu. waaw alxuraan dafay wax ne يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. seytaan dafay xool nit ki faiblesse am, seytaan dafay jàng doomu aadama ba xam ko, xam yow sa faiblesse, yow fi sa faiblesse nekk xam na ko, xool it say bëgg-bëgg li ngay xëcc ci àdduna te xamu amagoo ko te yow xam na ci sa biir xel ndax sa xol ne yow lii da nga koo bëgg, mu sukkandiku foofu nag ngir digle ay mbir. jëfandikoo ay nit ñoo xam tey jëfandikoo am na ko xam mu ngi liggéey ba sonn wala mu liggéey fukki at la muy am tuuti lay doon nga gis koo xam ne football lay def waxtu wi ni mu ciy gañee yow fukki at mën nga koo liggéey te doo ko am, fukki at laa mën nga koo liggéey te doo ko dajale fi mu toll nii. loolu lu mu doon loolu de promotion, loolu de marketing nga xamante ne fi ne moom foofu lay jaar ak yow di nit la ay caaxaan yoo xam léegi dañuy dem ba gëm ne képp ku caaxaanul sax doo am alal. doo am dara ci àdduna ñiy caaxaan dong nga fi amal te ñooñu saytaane ay maanaam li ñuy wax celebrity maanaam ñi nga xamante ni daf leen di jox maanaam famous ñu siiw ñooñu peon yi saytaane la ñuy jëfandikoo lépp lu mu bëgg a marketing lépp lu mu bëgg a def promotion ci ñoom la koy jaarale. yooyu duñ ko bàyyi maanaam yooyu xëy na danañ ci mës a ñëw mais ñoom daf leen cay jaarale ñooy def liggéey boobu noonu. nga gis koo xamante ni dañuy dem ba saytaan dafay futti doomu aadama maanaam def ko dof waaye moom day gëm ne dafa nite. da nga gis koo xamante ni moom ci jëmmi boppam day sol bu yére xappati yére bi dagg ko ba nga xamante ni kenn xamul lu mu doon nga xam léegi da ngay dem ci marché bi ñu la koy jaay lu seer yow da nga koy jënd sol ko te loolu ci dof yi lañ ko xamaatoon ñu ko daan solee ñoo xam ne dañuy dagg seen yére yi ba mu xappati ko ku ne xam na loolu ñuy wax noonu jiin yooyu ñuy dagg noonu ku ne xam na ko ku ne gis na ko. mais am na ñoom dañ koy jënd def ko nag muy kii di ci photo ndax lan am na ñoo xamante ni ma wax saytaan daf leen di fay chaque weer ñu koy liggéeyal mooy daf leen di jox ay mbiram di leen fay xëpp leen adduna su ko defee nag léegi yu dof yi nga xam dofal doomu aadama ba mu dof ba pare mu jàpp ne mu dafa niti jox ko li nga xamante ni nag moom mooy nit ñooñu ñu daal di fexe ba yooyu yëpp ñu di ko sol su ko defee nag léegi ñeneen ñi bëgg leen ñu ne diw kat la mu sol maa ngi mën a daal dem jënd loola. nga xam léegi yow gis nga ni muy wàccee sa insaaniya di la yóbbu ci baahima te yow doo ko yëg nga xam léegi gëmloo ne na maanaam même boo ko defut sax yow nekk goo daal bokk goo ci nit ñi fee da ngaa war a moderniser wu nii waaw nga xam léegi yow ngir nga bokk da ngay gis ko xam day bokk-bokklu ci mbir yi fi mu toll nii ak bokk donc ci yóbbu fi mu doon tax mu dugg ci mbir yooyu ñi seen bopp dara nekkut ñu gaaw a détourner leen gaaw a maanaam yóbbu leen saytaane ñooñu moom gis nga day fu mu fekk rek fël mu dem moo tax yooyu yu mat a bàyyi xel la yu doy waar la yoo xam seytaan daf koy jëfandikoo nii waaw bu ko defee nag dig la ci mbir yoo xamante ni mbir yi mu xëcc loola ci bànneex ay mbir yoo xam daf la ciy dig ay bànneex yoo xam da nga ko cay dàq jàpp ne nga xam bànneex boo xamante ni maanaam temporaire la maanaam lu temporaire la daal loo xamante ni même pas diir bu ndaw mu jeex. xoolal ki nga xamante ni dafa njaalo fi ne bànneex bi mu doon dàq maanaam fi ne bi mu ko jotee fi ne lam ci doon wër gis ko ci ki nga xam dafay naanee sàngara lam cay dàq ak lam cay bëgg a jot dara xol ga féex ga fàtte mbenn te stressé yeeg yenn ci àdduna même bu ko jotee du ko ca fekk ca lay gën a stressé wu jamono bi mu ko jëfandikoo waaw nga xam léegi daf lay yóbbu dafay fexe ba dugal ci sa xol ay stressé nga xam yow dootoo mën a toog yow dong nekk mais da lay utiliser pousse la nga génn la nga nekk ci barab yi nga xam dañ cay foo ak di ca caaxaan ngir nga mën a féexal sa xol daal fekk foofu tamit loolu moom moo koy def seetaan daf lay nekk di la bundu xataal léegi nag boo dëgërul nag da ngay mujj nag daal di nga gis ko xam day jaam yàlla commencé yenn yi daal di commencé di ko dugg jafe-jafe yi mu ne ko fa ñukk daal dem dugg ci xàmb ya ndax léegi gis na ne côté boobu promotion la seetaan dafay indi benn mbir daal gis nga kii nii gis nga fi mu toll nii maanaam même pas diir bu ndaw rek mu ne ci ay njabaraan ak yu mel noonu seetaan xëpp ko alal
di la jox na ne kaay fintoon yi de sama matériel sama marchandise a ngi nii moom booy ñëwee rek ma jox la ko fintoone nga am li nga bëgg fintoone jàppandal la ko lool nag mbon gi nga gis ci adduna yëpp seytaan da koy jàppandal mbon gi yëpp daf koy jàppandal ci adduna ba mu jàppandi ba nga xamante ni yow maanaam gratuit lay doon site yu bon yeeg yëpp yi nga gis ne seytaan daf koy def maanaam gratuit ku ci bëgg a dugg ci amul lenn la mën a téye def lu bon lu dul ragal suñu borom subhaanahu wa taala mbon gi dafa fees dell ci adduna foo xool gis ko foo xool da nga koy gis seytaan di liggéey seytaan ni maanaam nit ñi dañoo jàpp ne fi ne liggéeyul nii mais fi mu ngi ciy liggéeyam am ci fayda am ci fulla ñi koy liggéeyal ne ci moo tax nag ñu baax ñi buñ denc di wax buñ denc di jëf buñ denc tamit ci leeral ndax da ngay gis ñi nga xam ne ñuy liggéeyal seytaane ñoom dañuy yor seen i média yor seen i internet yor seen lépp di bonal ñi nga xam ñooy ñu baax tey ji islam ni mu rafetee ni mu amee solo am na ñoo xam ñu bëri nanguñ ko ndax lan yàqkat yi nga xamante ne am na ñoo xam dañuy tuub sax buñ ginnaaw buñ duggee ci islam ba gis maam taar bi ne ci lislaam jàmm ji ne ci lislaam mbëggeel gi ne ci lislaam dañ naan ñun day xamuñ ko nii ndax liñ jàppoon rek moom mooy li ñu média yi doon wax ci alxuraan ci lislaam moo tax ñi baax nag dafa am ñoo xam fa la leen seytaan di téye mooy yow daal comme fexe nga ba rëcc comme fexe nga ba baax na yem ci yow nga xam li yow dootoo wax fi mu toll nii yow da nga yemale mbir mi ci yow sa bopp rek fi noonu kooku maam boppam dong lay jëriñ te du jëriñ ñeneen léegi nag bu ko defee nag ñi nga xamante ni ay naïf lañ xamuñu dara daanaka seytaan téye leen nag di leen bandee fu mu leen neex mu jëmale leen waaw moo tax ki nga xamante ni dafa kii bu mu denc di wax ndax jumtuwaay yi nga xamante ne daf koy jëfandikoo muy réseaux sociaux ak médias yi yëpp fi mu doon ku ne mën na koy jëfandikoo ci anam gu set gu sell goo xam ne da nga ci liggéeyal suñu borom waaw ndax ñi koy jëfandikoo di yàq foofu donc la ñuy jëfandikoo ñun tamit ñu di ko jëfandikoo ci anam goo xamante ni dañ ko war a jëfandikoo anam gu rafet ay nit di ci jëriñ muy defar goo xamante ni génération yi ñëw dañ ciy defaru di ci jëriñu kon yooyu yëpp di am solo yu am njëriñ yoo xam nit ki saa suñ la niitalee ba nga gis leer gis dëgg maanaam jàllale ko mais boo ko yemalee ci sa bopp rek kon ba boobaa fi nu mbir mi dafay tàncu dafay yem ci sa bopp mais danga koy ubbi nag leer la ñi nga xamante ni ñooy ñu war a xam ñu xam ok kon mu ngi noonu seytaan dafay xool jaam bi ay bëgg-bëggam ay point faible am mu jaar ko foofu noonu su ko defee nag mu nekk ci mbir moom rek di dàq mel ni mbir di jiiroo alal ah di dàq benn bànneex boo xamante ni seytaane dong nga ko melal mais amu ca bépp bànneex boo xamante ni sa xel mu ngi koy bëgg sa xol mu ngi koy bëgg di xëcc di ci jëm sunu borom daganal na la ko ci beneen anam boo xamante ni tiyaaba lay doon loo bëgg rek lu la seytaan dig rek am na feneen fu la ko suñ borom daganalee waaw waaw nga xamante ni yooyu yu mat a bàyyi xel la kon na jaam bi saa bu góorgóorloo ba yegg fa yooyu yëpp mu doon soxla seytaan doon ko dig te bu ko defee muy ab bàkkaar suñu borom daganal la ko ci beneen anam kon léegi lan moo tax luy teeg mën a jëfandikoo anam gu daggan gi kon ok kon mu ngi noonu kon seytaane am na beneen anam goo xam daf koy jëfandikoo te moom mooy sànni ay sikk sàkk ci sa biir xol ba li nga xam li nga war a gëm doo ko gëm ngay sikk sàkk rek loolu tamit jumtuwaayu seytaane la kon seytaane tamit dana feeñal mbëggeel ci jaam bi loolu beneen jumtuwaay la seytaane dana feeñal mbëggeel jëmale ci jaam bi ngir wan na ko dama laa bëgg a dimbali jafe-jafe yii nga nekk di ko dund dama la cee bëgg a génne loolu ñii liggéeyal seytaane sax dañ koy def kon moom dana feeñal mbëggeel jëmale ci ab jaam ndax boo ko delloo ca yonante yàlla aadam seytaan dafa feeñal mbëggeel jëmale ci ñoom di leen wax ne dama leen bëggal lay bi de te noonu la ko alxuraan di waxee waaw alxuraan dafay wax ne wa qasamahuma inni lakuma la min an-nasihin fadallahuma bighurur فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين سيدان دافاي وات تيغ وات nee man dama laa bëgg am na koo xamante ni seytaane da koy dugg ba mu fees dell la muy wax dara du ci maanaam nekk maanaam waxi seytaane lay jëf si bëgg laa rocc ci lu baax donc nga xam dafa lay won ak mbëggeel wala lëbëre wala dama lay bëgg a génne ci jafe-jafe yi waaye ni ma ko doon waxee ci bi ñu weesulee mooy daf lay taaralal mbir mi ci kaw mais biir gi poson na ciy nekk biir gi poson lay doon su ko defee wane ne nag man soppi dong laa dëgg dama laa bëgg dong te dama la fay bëgg a génne fi mu toll nii wa qasamahuma inni lakuma la min an-nasihin alquran la moo ko wax waaye nag ginnaaw boo ko nangoo suñ borom nee du la tegtal lenn lu ak woro fa dalleehuma bi ghururin waru képp la lay tegtal ndax ñoom bañ daggee ca garab ga fuñ mujje mooy seen yëre ya naaw watafixa yaxsifaana alayhima min waraqil janna ñu commencé dagg ci xobi garab yi aljanna di ci muur seen bopp suñ borom nee na hey xanaa yéen waxuma leen woon terewuma leen garab gii alam anhakuma an tilkuma sajara wa aqul lakuma inna seytaan lakuma aduwwun bi xanaa waxuma leen woon ne seytaane moom kat seen noonu la ah ñu nangu xam ne kat ñoo tooñ seen bopp moo tax ëllëg seytaane bu nit ñi jaaxle ñëw ci moom daane ko yow nag luñ dal yaa ñu ko def nangam ak nangam coow li bëri bëri seytaane ne hey taxaw leen nag man sama yoon nekkul ci yéen man damaa woote rek ngeen wuyu si ma taar leen sama mbir ngeen nangu ko kon kay tooñu ma leen man mënuma leen a musal tey yéen mënoo leen a musal mbugal mi daal ñoo koy bokk waaw kon da yooyu yëpp alxuraan wax nañ ko amul benn boo xamante ne alxuraan waxuñu ko lépp alxuraan wax nañu ko waaw kon seytaane dana wane ak mbëggeel ci jaam bi ngir nax ko ngir réeral ko seytaane bu lay réeral dafay def maanaam étape par étape moo la alxuraan di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tattabi'u xutuwaati sheytaan wa man yattabi xutuwaati sheytaan fa innahu ya'muru bil fahsaa'i wal munkar step by step seytaan noonu lay def step by step maanaam noonu lay réeralee ah benn par benn waaw day def ndànk léeg-léeg mu indi ci yow ay sikk sàkkal ah ala yow mii kat fi mu toll nii yow nag nga jafe jékki-jékki rek am waa kan moo bind yàlla nga ne ci di ci xalaat rek waaw léeg-léeg moom muy indi ay sikk sàkkal yu bëri man keroog dégg naa benn waaye boo xam day xam ne yàlla aadama ak xawaa la bind mais man bindu ma ndax amul fenn ci alxuraan foo xam ne dafa wax ne man maa bind nangam xoolal ma wax jooju waaw indi ci ay sikk sàkk nga xam ne am ñoo xam dañuy dem doo xam ne maanaam waa léegi kan moo bind yàlla ah kan moo ko bind waaw nga xam ne danaa njëlbeen gi sax dafay commencé yow fenn waa kan moo bind wala kan moo amal lii kan moo amal nangam kan moo amal nangam ngay dem mu di la xëcc ba yóbbu la ci ne kan moo bind yàlla foofu nag suñ foofu nag maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa xam ne bu la fa seytaane yóbboo muslul ci moom te nga maanaam muslul làqatul ci yàlla ñaan musal la ci moom seytaane dafay dox ci yow étape par étape ba rocc sa ngërëm daaneel la ci suuf waaw kon yooyu ma tabaay xel la yooyu yu kii la ndax seytaane ndax noonu muy rëcc sa ngëm mu ngi mel ne ba sangi saa boo xëyee rocc benn kii bu xëyee bu subaa nga roccaat benn subaa nga roccaat benn buy jeex doo ko yëg xëy na seytaan noonu lay def mbir yu bëri daf la koy def ndànk-ndànk sa xel di ko nangu mbir yu bëri nag lu ci nekk ndànk-ndànk la koy def tey bu defee benn ba sa xel nangu ba liggéey ma defaat beneen bu ko defee nag maanaam sa ngëm buy jeex doo ko fekke da ngay xëy rek làmb sa xol doo fekk dara ci imaan lépp loo bañoon démb ak bërki dem tey sa xol dina ko nangu lépp loo siiwoon bañ koo dégg tey jii sa xol dina ko nangu waaw kon ndànk lay def ba rocc ci ngëm gi ci sa ci yow indi sa imaan dóor ko ci suuf fi mu toll nii doo fekk dara waaw kon seytaan dana yóbbu foofu nit
ba muy dem bay questionné sax kan moo bind sunu borom waliyaasu billahi taala. kon jumtuwaay yooyu seytaan di jëfandikoo dafa bëri seytaan di jëfandikoo dafa bëri ani jumtuwaay yu mel ni carte yooyu yëpp seytaan daf koy jëfandikoo alxuraan sax daf koy wax dañuy wax gambling si yooyu yëpp dañ koy jëfandikoo alxuraan da koy tudd di ko wax ni يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. nga xam léegi ngir nga mucc duf maanaam daal di texe suñ bam de na ngeen wattandiku yooyu nga xam loolu charte la sax maanaam condition la ci nga yow nga texe da ngay bàyyi waaw mooy xamru maysir ansaabul islam yooyu yëpp nga bàyyi ko te tey jii fi noonu gis nga fi noonu nii yooyu seytaane boo ko laalee li ñuy wax gambali yooyu noonu carte ak yooyu da nga gis ko am da ko def même pas diir bu gàtt ci ay waxtu mu gañ ci xaalis bu bëri la ñuy wax maanaam naar bi loolu ku nekk Sénégal da nga ko dégg expert yooyu noonu yooyu pexey seytaan la loolu amul lenn suñu borom dafa xam ne min amali seytaani ci jëfi seytaane ci la bokk suñ borom nag ngir ngeen mucc ëllëg texee dugg aljana fajtanibuuhu la'allakum tuflihun wattandiku leen ko ngir ngeen mën a mucc damaa dafa du liggéey ngir sàkk lu lew waaye yow nga nekk rek benn waxtu nga gañe fi lu bëri suñ borom nee na loolu min amali seytaane ci jëfi seytaane ko foofu moom da ko adressé direct ci jëfi seytaane nga xamante ne adressé ko ci lii fii la jaar waaye dana la direct min amali seytaane mooy la fajtanibuuhu nag la'allakum tuflihun. kon seytaane pexe yi muy jëfandikoo bëri na lool moo tax xuttuwaati seytaane yooyu dañ cee war di wax ngir maam nit ñi tam di ci yee nit ñi man koo bàyyi xel moo tax yooyu dinañ ci dikkaat yu am solo yu bëri dinañ ci dikk insha allahu taala waaye dañ ko yemale foofu rek tey lu ci jub rek maanaam ci suñ borom wax na lu ci dëng rek ñun la aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu ya du'ata rabbis samaa ya man sana'tum fil ardi nura ya quluban fiha al-wafa khusrakum al-yawma باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجاة